Marché Colobane, Sandaga, Sandaga, Marché Ngelo, Marché Zeng, Djaoubé. Yo, pas de retraité, mais respectable, géré Kergi. Dès qu'il y a un rêve, courage, nous sommes mergi. Bet brusul droit nak, waral ma tak ni gnak. Ambulant légui nak, mer bi mungi jemi mak. Damay bagn kuma yap, damay bagn talal loxo. Damay bagn ñu tej ma rap wala bok ti ma nan. Gor gor la mana don, damay sor samay non. Dem sik indi gadja kir sama yon. Rahmatullah mbok yi nga xamantene ñoy baxo di ciadan sen chaîne bi nga xamantene moy Khalas Info ñu ngi len di dalalat sen émission bi nga xamantene moy war wi di ci dalal ay ndanan yu mak tay ñu and ci nak ndanan bu mak bo nga xamantene mi ngi dekk fele ci Mbos ñu gën ko mu dekk ci Tiadja mais nek fa nga xamantene mo ci Mbos bala dara dañ koy baye mu présenter bopam wax ñu moy kan ñu ngi lay nuyu di le ziar mar boy ñu ngi doli ziar bu baax ñu ngi len di ziar bu baax baax di len nuyu di len rafetlu carrément ci li gën ñew ni quoi karma li lu rafet la quoi di len rafet lu bax ci émission bi ni xam nga ñu machallah xam nga émission bi day bëgg di dalal ay ndanan ay door ko tuwar ñi nga xamne dañu nek ci waru sakku tay nak motax ñu ni xolal dañ xey jël ki nga xamantene ndanan la ci waru mu nek wotkat bu mag nek fecc mos ñu ngi lay ziar bu bax nak di len bëkkal di len ñaanal yalla bu bax mar ñu tambalé suñu question ak yow question yi ñi tambalé ak yow bi ci ñëk nak moy mar est ce que jang na mar fa la jangé fa la jangé ak fa la baye ak la motax mu baye jang bëggu nañ ko xam dal waaw ok waaw ñu ngi lay jaaru bax waaw mar jang na waaw man jang na ah Mbos la jangé depuis semu 2 ba 5e après fa la baye sama objet nak nekul won bëkk bi may jang tamit sama objet lepp ci wad la nekkon xam nga nekk ci war bi bëgg ko torop nak motax ap muji baye école yi nekk ci sama jaaru bima jaaré tamit gis na ci résultat quoi machallah kon gis nañ ni nga xamantene mom nga def ak njang mi moy kan ni nekkon sa mebe deug ni nekkon sa xel deug wat la ba tay ji sa rêve yoy ñu réaliser wona mar liñ bëggo na xam benen affaire moy mari fan nga jangé métier bi parce que dañu xëj rek gis mar di dag di defo di rafet xam nga ñëpp da wuté ci mar fa la jangé métier ak ñoko jangal métier bi waaw deug la métier bi ma ngi ko jangé Kaolack waaw bu mako jangé Kaolack nak affaire yi metti torop ma ngi ko nekkon sama ben way bu ñu wax Ibou Niak fofu la nek ci job bi affaire yi metti torop mais après nak ma géré ko mais après résultat bi moy ci la géré quoi vraiment mar est ce que amul lu muy def boy ba boy yeb daw dik outil ci est ce que amul lu muy def parce que mar ni ko da gay daw outil ci dafa doy war wat bi la wala set loxo bi la wala neex dret bi la wala lu mu déme wa lepp rek nek na ci wat bi nek na ci neex dret xam nga nit ku nek nim ñewé non nga kay fekk sé géré ko xam nga rek boy ñom dañu bëgg kuy kafa ñom té ñepp jamm lañ dëgg quoi sénégal bo xamni jamm gaay amuñ sat et puis di def lu rafet tamit nit bu ñewé nga defal ko lu rafet mu dem mu xol mu sédd xolum quoi et puis ko bu gisé ñeneen ñom ñoñu dañuy provoquer pour nga ñew quoi ma lepp la andu ka dal neex dret bi dagalu rafet lepp la quoi machallah kon ci wat bi nga xamantene mo ngi wat gaay ak akir bi nga na akir mo motax sa liggey di gëna dox nit ci bari nañ gis nañ fi ay soudeur métallique gis nañ fi ay taximan gis nañ fi yenen la motax nga choisir métier bi nga xamantene moy coiffure di wat la motax nga choisir métier bobu noni yow wa baram métier bi bëgg la bëgg moy nit ki li nga bëgg si ngay réussir quoi nit ki amal li nga bëgg rek objet ko top ko dem te vraiment amal lool non la gis té épi mom lay conseiller ñep nit li nga bëgg da ngay waré man li la bëgg épi manci réccu mako nak vraiment duma la neub mais réccu mako quoi manci carrément machallah gis nañ kon ni ngi ci taxawé té tamit nga réccu ko ben yoon ba ci duggé ba légui ñaata at nga def ci métier bi am nañ xam ñaata at nga def ci métier bi ci tambalé ba légui ah yagna ay 5 ans yoy non mais yagna trop dal en tout cas yagna buñ dal buñ xolé bax dal bi nga xamanteni bi ngay mom seigne mbiri bop dal ak legui 5 ans la ci lool non buñ ci djugé métier bo gis amna ay difficulté amna ay jafé yam jafé ngay jankonté ci li nga xamanteni moy ci li ngay def ci métier bi nga xamné yang koy exercer depuis 5 ans waaw bëre na et puis metti na trop ñi ngi jankonté lu nekk mais lepp dal dañ koy gérer vraiment metti na nak mais lepp dañ koy gérer quoi de lo lepp ya la
lepp daloko yalla quoi affaire metti na trop mais ñu ngi géré dal ñu ngi géré alhamdoulillah machallah ya ngi géré ba légui parce que door ko to war deug nga ndanan nga buñu jigé ci lolu xam nga danaka da ngeen am li nga xamantene moy maire bu bess ñeu temps bu nga xamantene yagu je pense que ni légui la fi def 2 ans voilà te bimu ñewé ba légui je pense que ni amna ko fi nekkon avant mom légui dañu bëggon la ci fi nekkon avant ki ni ñom ñaar kan mo ci tane ak tamit ba sonu leen ci ay taxe ak jion yu ñu jaar yu non. Ah non vraiment nak fiñu gisé suñu bop moy ki fi nek ni parce que au moins que ki fi nekkon xaber fa nonu metti cantine yek yoy nonu des fois xëccio bi xiro bi xam nga di fay par 5000 mais ki fi ñew ni bimu ñew vraiment tégal nañu lu leer quoi tégal nañu tek fin du mois gaay ngi fay 4000 mairie ba paré diko tek ci anam bu 7 dem mairie fay li ngay fay ñu jox la sa ticket nga ñew gérer vraiment dal ki lañu gëna gis suñu bop quoi machallah kon da buñu waxe bu baax dal ci nga xamantene moy ki mu jëñew ci ngeen gëna yek ci seen bop dal ci ngeen di gëna gis li nga xamantene moy liggéey bi ngeen def am mën nañ xam ba xam amna ku lay financer wala état daf lay financer wala am ko xamantene ONG yu nek sa ginaaw yo xamantene dañ lay jappalé ci liggéey bi nga xam da yang koy liggéey wala dét non baram ken financer mo nak man lepp sama objet la ah bëgg na tamit kuma financer kuma tek loxo parce que simple jam la rek mais lepp dal en tout cas limay dané sama bop yépp man mako tégal sama bop ma défal lepp sama bop quoi vraiment ken financer mo lepp man la quoi ma sha Allah doomu salami content nañ bu baax dégg nañ wax ji Omar mi ngi fay embu wala do fay embu parce que jaay yeen da ngeen bëggul yow mo dé da ngeen nekk di liggéey ni té du ngon fay Omar est ce que mom mi ngi fay embu nim ko waré wa si ñi fay embu ñi fay embu ni ñu waré parce que xam nga rek en tout cas ñun mom lepp lo xamné ni dañ koy tek ci ata bi dañ koy tek non lañ koy téggé té ko règlement bi mu doxé quoi vraiment ma sha Allah content nañ bu baax té tamit dafa am lo xamanté wa mboss ñuma ko yoni da buñ né dañuy dalal nanan bi nga xamanté moy mar ñepp né nañu question fanga lajël ñuko am motax mar à chaque fois day poser bopom doomu salum bi xam nga gardam bossé ba suma djumu sax ki salo bi no la tuddu salum coiffure la ko tuddé lan motax à chaque fois ci lepp lañu gis rek dañuy gis doomu salum bi ah baram content na ci li ma laaj sama bu question bi ñewon bañ paré ta lajomako dotuma ñewati ci xalaas man damay bay vraiment li ma laaj dafa neex ci doomu salum bi nga wax te gaay dañu wax ni ragal fete day xagn wërseuk man ci la boko salum la deug fala jido fala yaro fala defé lepp motax bama retourner ñëwaat am sama yëf yi bop di gérer dama jëlal lima mom tuddé ko salum coiffure man mom la bëgg mom la gëm te ragal fete day xagn wërseuk vraiment question bi loolu won gaay dal machallah kula xamna yaangi dëkk fa la ci tiaja deug lan nga xamantene bëgg nga ko ñextu lo tiaja te bëgg nga ko jëlal ci scène bi nga xamantene mo xlas info lepp lo xamantene ne bëgg nañ mu leer fi lañ koy léralé lan nga bëgg lo xamantene bëgg ko jallalé fofu nga xamné mo sa dëkk tiaja nek sa fierté nak ñëpp gis nañ ko ci yow waaw tiaja mom limay ñëk jallalé moy walu courant bi vraiment gaay soxla nañ ko fofu trop so xolé yeneen dëkk yi ndawen mbossé ji dëkk yoy yëpp am nañ mais tiaja vraiment dañuy joytu carrément courant bi buñ soñon carrément courant bi day ñëw metti nañu trop lool dal ñu ngi koy joy monsieur le maire diko jaay autorité yëpp ku ñu ci mëna jappalé nga jappalé ñu ci vraiment courant dal mu en tout cas moy suñu lepp bëgg nañ ko trop vraiment gaay ñu ngi koy joy bu baax machallah métier bi je pense que ni dëkk yi bari nañ fu nekk amna li nga xamantene mën nga ko tijj sa salon bi nga xamantene moy salon du coiffure bi nga yor am mo tax nga bayyi dëkk yëpp jël ñëw ba mboss ngay fi la koy santi fi lay nekk té je pense que nekko né mboss nga juddo fa nga yaro mais mboss nga ñëw nga né fa ngay samp li nga xamantene moy salon du coiffure bi non xam nga nak dëgg la quoi mais dëkk fiñ la miné rek fofu nga mëna liggéey tam boss vraiment min nako depuis sama deux ba legui ma nek fi musuma am ak kenn problème am ak gaay jamu bo duggé escale damay gaay kafré nga duggu tidiane ko boss jambu vraiment fuma duggu gaay dañ may jox sen bobu quoi bima démé ba réaliser la ni non fa ma dem boss xam nga woné fa sama talent quoi bima fa woné sama talent tamit dama réussir vraiment parce que am ak na gaay jamu quoi de question pas xaliss sax mais jamu la am ak gaay ci lañuy liggéey ci lañ may joxé kon ci lay tédé quoi ñoomit ma leen di bëggé bu baax wa mbossi kenn du ñoom o mu sen fay quoi vraiment ah ci question bo non sax parce que bi ñu ñëw gis nañ ne place bi la fa nekk ci nit nga tej ko ñëw pour def ak ñun émission deug la wëy lan ngay jallalé lo xamantene di nga wax fans yi yi nga xamantene dañ lay suivre di la top lo xamantene so leen watul duñ watu lan nga leen di wax lo xamantene leen ko jallalé ñoom waaw comme si nga tay ji ma ngi jéggelu rek ba légui ni sama téléphone mi ngi soné gaay ma ngi leen bayyi fofu si nga sax dama leen wax damay ndéki te ñëw da xam nga rek pour jallé ci li comme sama cadeau jitu na mo fi ba paré fa mu ñëw géré ko ma leen di bëggé ñoomit xam nga di li wax ni ñoom dong la fi nekkal nekkul mo fi kanen suñ ma ooyé
amuñu ma rek xamal ni dama nek ci situation mais man suma xey so bo ngone ci sama fans yi la nek vraiment ci ñom la nek quoi ci ñom la nek machallah content nañ bu baax baax ci li nga xamantene wax nga ko te ci lolu metti bo gis rek day am jour bo xamantene da nga dajé ben client bo xamantene daf lay wax wala daf la lo xamantene daf lay metti est ce que mën nga ñu netalé ben anecdote bo xamantene du ngo ko ak ben client bo xamantene lolu metti lo xamantene daf na la ko lo xamantene dal metti na la trop waaw lolu day mom day am ci job bi mom day am ci affaire yi des fois xam nga rek da ngay demb muuji sax da ngay bëgg xadi parce que da ngay xol bobu ni non man des fois boy dañ ma bëgg yapp wala num fa démé non mais après bo togué géré xalatat da ngay xamni lolu mok job bi ñoo and des fois ñu dajé ci ak banex des fois ñu dajé ci ak naxar job bi mom non lay démé quoi banex naxar mais nak mujj nañ ko géré ñun lepp xam nañ ko quoi motax légui ñu koy tekki yoon bi quoi vraiment machallah ndaw nga té je pense que ni boy wax ndaw ñi tamit ñoo lay déglu ban cadeau mo xamantene mom ngay jallalé ak ndaw ñi nga xamantene ñu lay sétan ñi nga xamantene mo lolu ak sénégal bi nga xamantene dafa metti légui ñepp jël nañ yoon bi nga xamantene mo yoonu mbëkk mi duggu ci gaali duggu ci réew mi yow yaangi tok fi di liggéey légui yow lan ngay wax ñi nga xamantene ñoo ndaw ñi nga xamantene ñoo ndaw sénégal yi waw limay wax mom moy ñepp ñu and ak gëm gëm mo nekk ci nit parce que man luma gëm sama aduna moy fakk na ni man ci lima nek ni warna ci mëna tedd teral ci ku nek man sama gëm gëm lool lay wax quoi te lool lay bëgg nit ku nek nga gëm lool non nit li nga gëm dang kay wone sa bëgg nga xam li nga viser moy sa objet nga dem jëli lool non parce ñun ñëpp ay goor yalla lañ nit ki nek europe di tedd ñun ñu nek fi war nga mëna tedd en tout cas li gëna bon dal moy xey tedd man gëm na ni nit ki soy job rek war nga mëna am lu nek waaw kon lepp luñuy war moy ñuy and ak gëm bi nit li nga bëgg dang kay jëli c'est la force dang kay wone ni li la bëgg dama kay jëli man loolu la gëm sama aduna liggéey door war lima bëgg dama kay jëli c'est force yalla ci li nga nekk ci la lay jappalé ci li nga nekkul du la ci jappalé kon maay wax gaay ñu and liggéey xam nga affaire yi metti na nak metti na trop né nañ and ak gëm bi liggéey ku sa sens nekk feulé nga dem géré ko ku sa sens nekk fi nga géré ko OK machallah content nañu bax ci li nga xamantene moy message bi nga jallale ndaw Sénégal andaw rew mi yépp ah buñu joggé ci lool nonu amna yo xamantene nak fokk ñu dugg ci ak yow parce que gis nañ mar dafa melni mom joueur la ku melni ku bëgg ay affaire de sport la mar lan nga mëna waxal ci sport parce que gis nañ à chaque fois da nga bëgg sport est ce que li ngay def métier bi and nak sport wala num démé non waaw and nañ nak sport parce que man dama bëgg sport man gis nga prétu néwatan bu joté rek presque dootuma am temps parce que tamit may yor sama ben ayse djegi moy tiaja et puis que ñi ngi wara jeu départemental nak ñoo nga fu bax may ñaan autorité yop ñu jëma tek loxo surtout wa ayse bi wa zone dara ñep ma leen di ñaan ñu tek ma loxo parce que dama wara jeu départemental en tout cas que sport bi dal mang koy dund bu bax mang koy dund bu baakha baax te duma ko baye quoi en tant que may fi duma ko baye nako gérer parce que fofu sama deuk la lepp luma man lu nek dina len ci jabalé mo lol machallah yang ci métier bi te métier lepp lo gis ak bu nga ci avancement lan moy sa rêve li nga xamantene moy métier bi nga nek sa rêve nga ne li kat bëgg nako ag wala li bëgg nako lan moy sa rêve ci métier bi nga xamantene yang koy def depuis bobu légui depuis 5 ans je pense waaw sama rêve mom bari na ci métier bi trop amugo mako nak mais bari na trop waaw bari na trop vraiment bëgg na sama place bi gëna évoluer ma yor yeneen place et puis yor som bo xamné simit dama ci jëmbalé ak doomu adama yi jappalanté ak ñom vraiment peut-être yoroguma quoi mais ci lima yor même bu dé juroom ma ngi ci bëgg di dimbali ak doomu adama yi kon sama rêve ci lima sama job bari na quoi bari na trop mais yalla baxna yalla baxna yalla waxul kenn dara dang ci nek rek mo fekk ci la te gis nañ bu baax li ngay def ñu ngi lay ñaanal yalla sax sew ñaan bu baaxa baax legi bu ko defé nak xam nga émission bi dafa pense que ni mi ngi ci yoonu jeex legi bu ko defé dañuy baye nga def ce mot de la fin moy bi nga xam dañ di ko teje waaw okay ñu baye la nga def ko waaw surtout fi may jito moy ñi ngi sante chaîne bi khalas hein wa ñi ngi len di sante di nuyu baram di nuyu modou kebe momit sama grand bu baax la vraiment xam nga dem bi ñe expliquer ma dama ne ko non lool amu lu mu ci wax parce que yow tamit sama nin nga sama waxe dama sax nek tisse boma heure boma oyé damay ñew sé amu ma kay bëgg bu baax di leen bëgg yeenit yeen wax yalla seen jamm yag yeen nga wax ndanaan yi mais yeen ay kullu ndanaan yi ndanaan bu fi yëkëti ku nek yeen ko yëkëti kon yeen di ngeen mo romu gaay parce que si ngeen ma woloon fi kenn du xam ba xam ndanaan la kon yeen ay ndanaan yi ñu top seen ginaaw ñu leen di ñaanal yalla defal leen jamm ñu am tawfiq vraiment machallah content nañ bu baax dalal ndanan bu mag bi di Amar Boy di content bu baax ci ka nga xamantane moy sama cameraman nek ci ginaaw di Modou Bambakan ñi ngi content di len jox dig dajé ci benen émission war bi ak benen ndanan ñu xaar ko inshallah rabbi